dañu fi daje tey nga xam ne ndaw coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo fi daje ndax dañu commencé liggéey depuis ay semaine ay weer ki nga xam ne mooy le ministre Alioune Sarr nga xam ne mooy maire Noto ki nga xam ne mooy Ndeye Fatou Ndiaye nekk leader ci femmes yi au niveau du département mais également yor benn mouvement ànd taxawu Diobass ànd suqali Diobass ki nga xam ne mooy Louis Thomas Ciss nekk coordonnateur u PS ki nga xam ne mooy Amadou Touré ak waa PIT RDL Yeesal ñëpp booloo ci coalition bi nga xam ne moo jàppale le président Macky Sall buñ ko jàppalee Diobass dañ ko war a jàppale parce que xam nañ ni le président Macky Sall avec le PUDC tax na dëkk yu bëri am courant fii ci Diobass tax na dëkk yu bëri am ay yoon tax na dëkk yu bëri accéder ci bourse familiale yi tax na dëkk yu bëri accéder ci li nga xam ne mooy couverture maladie universelle te li nga xam ne mooy autoroute bi mu ngi fii bu ma limee yooyu nëpp nag te ñu xam ne commune Noto Diobass dafa nekk 21 000 électeurs kon loolu day wone dayo bi nga xam ne commune Noto am na ko ci département bi mais également rôle bu mën a jouer ci élection yii kon moo tax duñu accepter duñu nangu kenn koo xam ne dina ñëw yàq liggéey boobu nga xam ne ñu ngi koy def ànd ci ak suñu leader yi ma leen sànq ñu koy def ba xaar ba ñeenti fan wala ñetti fan ci élection bi am ñoo xam ne dañuy joxe ay ndigal te ndigal sax man Serigne laa ci xamoon ndax am na un certain Thiaw boo xam ne mu ngi fi woon mu ne day ànd ak président Macky Sall wër Diobass yëpp naan président moo ma dig lii moo ma defaral lii te tey toog nañ banque seen loxo defuñu campagne le fait que ñoom ñu toog rek bañ a def campagne xam nañ ni loolu consigne la pour ñu voter contre le président parce que kuy jàppale président Macky Sall da ngay def ne Alioune Sarr da ngay def ne Ndeye Fatou da ngay def ne Louis Thomas wàcc sur le terrain wax ak askan yi mais defuñ ci dara kon loolu bu demee ba ñu déggaat tam ni ñu ngi wax seen responsable ci dëkk yi nañu ànd ak ñi leen neex foofu mais tout sauf le président Macky Sall loolu dinañ woote dénoncer ko te li may wax nii kenn du yàq li nga xam ne mooy ndam li nga xam ne commencé naa xeeñ ndam li nga xam ne am na ba pare ndax fi ñu wër yëpp ci Diobass ñëpp nee nañ waaw au président Macky Sall ñëpp nee nañ waaw au ministre Alioune Sarr kon loolu du ñu nangu kenn koo xam ne dinañu ko yàqal fii bu loolu wéyee nag comme ni ma ko waxee sànq ñi nga xam ne ñooy wax ci suuf bu ñu yemee ci suuf ñun dinañ leen fekk si ci kaw ci suuf bu ñu waxee ci kaw ñu fekk si leen ci kaw ça veut dire que kenn du tilimal li nga xam ne victoire bii ñëw na ba pare ndax Benno Bokk Yaakaar dafa gagné cycle élection xeetu élection bu nekk def nañ ko fi Benno Bokk Yaakaar gagné ko kon bii dañ koy gagné waat jox ndam ki nga xam ne mooy le président Macky Sall dès le premier tour. man la Abdou Aziz Faye maa nekk responsable ci mouvement bi Ndeye Fatou Ndiaye jiite ànd bokk jëmwaay yor la communication ci mouvement boobu tey dañ fi daje pour def li ñuy tuddee le bilan à mi-parcours des activités de jeunes yi nga xam ne mené nañ ko fii au niveau de Kër Sadaro muy Kër Sadaro ak juróom-ñaari dëkk yi nga xam ne ñoo bokk ci centre de vote bu Kër Sadaro boobu liggéey ñu def ko nag sous la tutelle de monsieur le ministre Alioune Sarr maire de Notto Diobass ak coalition Benno Bokk Yaakaar yëpp ndax loolu buñ ko defee il faut être très clair bureau de vote excusez-moi centre de vote Kër Sadaro c'est un centre de vote témoin d'abord bu fekkee y a 3 centres de vote témoin bu Kër Sadaro ca la bokk ñaareel ba tamit suñu leader bi nga xam ne mooy Ndeye Fatou Ndiaye bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar fii lay voté fii la bokk kon bu xale yi taxawee jóg ne ñoo jël victoire bi ñooy campagne ñooy def proximité ñooy def mobilisation ak sensibilisation buñ demee ba à 3 jours daje ak ñoo xam ne xam nañ leen ñoom ni ñu xamee taxaw di dugg ci kër yi di dugg ci néeg yi guddi ne Mamadou Thiaw dey bi yor mouvement fii à Diobass moo leen yónni pour nañu voter tout sauf Macky Sall sauf le Benno Bokk Yaakaar loolu ñu dégg ko démb dégg ko barki démb muy xeeñ tey ci suba ñu ne kon kat na coalition bi ñëw Ismaïla mi nga xam ne mooy le chargé de la communication ànd ceeg ñun ñu wax li nga xam ne on est témoin des faits li ñu dégg ci ñooñu dañu interpeller directement suñu kilifa di suñu wëlëre Baye Mamour Thiaw bëgg ko xamal ne ña nga xam ne ñu ngi daje ak ñoom ci terrain ñuy dox guddi di dawal oto di woote téléphone su dee yónni wu leen na wuyu léegi àddu léegi taxaw ne yónni wu ma leen maa ngi ci président de la république su loolu amulee ñoo ngi koy xamal moom Baye Mamour ak ñamu àndal défaite bi nga xam ne ndaw yii day dencal nañ ko opposition bi ci loxoy Baye Mamour lañ koy teg dimanche 24 février. kon pour mu leer ndax ñun ñëpp ay mbokk lañu ñoo bokk Diobass ñoo bokk Kër Sadaro ginnaaw li Ismaïla wax ci wàllu réalisation fekk si naa ko ci entièrement du ma ci teg baat ndax lu leer la wax. kon bu loolu noppee am ñu nangu ne la coalition Benno Bokk Yaakaar est la meilleure des coalitions parce que doomi Diobass yoo xam ne am nañu gëdd reconnaître nañ leen mënal nañu Diobass dara ñoo daje ci coalition boobu. ministre Alioune Sarr ses réalisations ku ne gis na ko Ndeye Fatou Ndiaye depuis plus de 20 ans elle est à Diobass avec les femmes loolu kenn du ko laam-laame Louis Thomas Ciss c'est un professeur émérite kon ndaw yi dafa am loo xam ne mu ngi doon xeeñ Diobass ñoom ñoo ko freiné il faut applaudir la jeunesse. liñ ci gis mooy ay xale yoo xam ne da nga dem Thiès dem Dakar yaa xam BFM nga am wala bac taxaw ne étudiant la
dégg fële bëgg koo dugal Jobaas jeunes Kër Sadaaro ont été catégoriques, ils ont refusé cela kon loolu dem bëgg ngeen tàccuwaat ko baax a baax looloo waral seen mobilisation ak seen détermination dox nañu guddi dox nañ bëccëg li leer te leer mooy ñoom sentir nañ ne defet baa ngi ñëw seen kaw ñu yaakaar koo xam ne yàqkat la élection dara ñoru ko lu dul boppam parce que tamit yéen ndaw yi dama bëgg ngeen bàyyi xel lu toll ni élection présidentielle Sénégal amul lu gën a rëy loolu kon ñuy wax élection présidentielle kilifa bu toll ni koo xam ne entrepreneur la koo xam ne il est dans le privé yor business am croiser les bras ay nitam di wax le contraire de ce qui doit être dit dañoo jàpp ne kat am na lu ca leerul te fi ñu leen di xaar mooy suba dana ñëw naan élection locale wala élection nangam bu boobaa jeunesse bi du tontu jigéen ñi du tontu keneen du tontu jërë ngeen jëf. maa ngi nuyu kenn ku fi toog sa tur ak sa sant maa ngi tudd Mathiaw Diop dëkk fii Kër Massila Dieye ma représenté fii jeunes yi fii ci centre de vote Kër Sadaaro di wax tamit ci baatu jeunes yi parce que nous les jeunes de Kër Sadaaro ci moment yi élection yi passé dañu amoon lu ñu naqari trop ci Kër Sadaaro mënuñu woon a am leader boo xamante ni kat dinañu taxawal fii di ñu indil loolu ñu di ko jooytu ba un jour leader yi nga xamante ni type fii ñoo fi nekk ñu àndandoo muy Ndeye Fatou Ndiaye ak sunu papa jooju muy Mamour Thiaw ñu ni léegi dañuy def ànd dem ànd ak Macky Sall bi ñu àndee ak Macky Sall di ko liggéeyal ba gagné élection yooyu bi ñu ko gagné ñu fetu fii def lu nekk kontaan ndax loolu lañ doon yut ci sunu dëkk bi mënuñu ko fi woon a am mooy maanaam leader yi nekk benn ñu dem liggéey pour développer fii. bi ñu defee élection yi ba pare defuñu benn communication defuñu dara ñu continuer ñun ak Ndeye Fatou di travailler fii ci base bi fii nga xamante ni mooy 7 villages yi di def débat di wër di def visite de proximité et tout pour préparer nos élections bi ñu demee ba nga xamante ni des na ay ñetti fan. ñu dégg nouvelle boo xamante ni neexuñu ci ay ndaw yi sama papa jooju di Baye Jooñ ay ndawam ñëw fii di ñu wax ni nañu woteel bépp parti ba mu des APR. te loolu kat ñu nga xamante ni ñoo ko daan liggéeyal ci campagne yi passé dégguñu loolu xamuñu ku ko wax xamuñu fu mu jógee ñu ko doon laaj ngir yàlla ak yonente bi sunu parents yi fi mu toll nii yéen ñii nga xamante ni bokkul leen ci 7 villages yi ñun ñu dëkk ci 7 villages li ñuy jàkkoonteel instant bi ni mënuñu ko xam. Nday ak doom ñu ngi mbëkkante papa ak yaay ñu ngi mbëkkante ngir lan wax ji ñu wax mënuñu campagne ñun ñi nga xamante ni ñooy jeunes yi ba jour bi mooy le 3 ñu ñëw dinu wax ñu naan ñu bu ngeen voteel kenn ku dul Ndeye Fatou te ñun ci loolu lañ ko xamee woon muy Benno Bokk Yaakaar loolu nga xamante ni nag moo ñu metti moo tax tey ñu ñëw di dénoncer ñëwuñu fi ngir xuloo ñëwuñu fi ngir xeex ndax ñun ñëpp benn lañu sunu papa la ëllëg suba mën nañu àndaat ak moom mais liñ koy ñaan mooy lenn bu fekkee moo wax wala waxul ngir yàlla ak yonente bi mu ñëw saafaraal ñu loolu xamal ñu léeg-léeg la wax parce que sunu ndey ak sunu papa yi ñu ngi mbëkkante